السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهو هاب يرزق يا مكين افتح لي وارزقني كن أنا عليك أسمع عاجلا بالبشر محمد خلقتني لله أركانا يسر دعائي واحمني وقني أتبرع وتجيب لي سمت كان السماء والأراضي والحروب بها وشرك مشكون أجيب سبحان أصنادي محمد وتبلي كاخم بنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين ورحمة الله آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. di siyaar ñëpp képp koo xam ne ëpp li nga rawatina suufenk yi di leen siyaar di jiital xulafaa yi buñ ci tuddee Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullahu wa ra'ah ñaan gi képp ci xulafaa yëpp képp ci kaw nit kon Modou Khalil Lo Oustaz Khalil Lo wala ay imam Khalil Lo imam la ay imam Khalil Lo xam naa istidlaalam bi tegtalam bi dama yaakaar ne dafa des ci ne bëgg a daj ji nee na ci ngiram ci gisinu seen xalaatin mi xalaatinu salafis yi ne alxuraan jàng alxuraan amul lu njariñ buñ ko jàng ko ngir dara rek ngir ku bàyyi ko ku wér dëkk nagam yëpp di ko dàq ngir rek moom tegtalu kii waay bu am xorom waaw jëlele kaay bi daal noonu nee na loolu moom kenn ku nekk si lu nga jàng waaye kaay bi wàccuwuñ ko wàccu kaw nee na wérut bu ci mu gis sax maanaam patale sax nee na wérut waaw xam naa ba ci daal ne daal yéene mëne su ko bokk xam naa ku dem ci julli imaam ci mooy yéene julli yéene na daa bëgg a jiite bu loolu amee ku dugg ànd ak moom buy jàng ci kaw doo jàng ndax danga koo war a déglu alxuraan ne fastami'u lahu danga koo déglu moom Qur'an kuy jàng danga koo déglu kon moom boo koy déglu ilimaan ji di jàng Faatiha ba mu àgg wala daalin gaa yi ne amiin muyu leen ak nekkandiku boo ngeen jàngi Faatiha yooyu ko sañ jàng ndax bu tàmbalee saar wa rek danga koo dégloo bu ne tekk nag ginnaaw bi jàngi Faatiha ngir soo xam ne des na jamono ji jàng Faatiha su boobaa nga jàng ko kon moom bu dee daa mbëbëstal njàng mi kon yow doo sañ jàng Faatiha wala jàng ko du yàq dara waaye kon liñ lay digal mooy nga bañ a jàng dara diglu ko mu jàng bu ñëwee ci saar yi moom su koy jàng moom kenn waxut kenn jàng ko donte ne boo ko jàngoon julli ga du yàqu waaye waroo ko jàng danga ko war a diglu digal li mooy nga diglu ko waaw léegi nag limaan ji bu dee dafa jàng Faatiha boobu sël daal jàng saar def noonu ñi nga xam ne la salaata liman lam yaqra Faatiha dañ ko bëgg a dugal ci bépp rakka kon rakk yi ñaari rakk yu dikk yi kon waa ji moom ndax jàng na ko dañoo xam ne kon moom jàngu imaam mooy jàngu maamoom kon daa mel ne imaam boobu nga xam ne mooy sëñ Loyen moom daa mel ne istidlaal bi daa mel ne woyof na to yi xam naa bëgg gu mu bëgg a dajji mbir te mënu ko
muy wut pexe yoo xam ne pexe yi daanaka sax war day daal di weex lool ci dongi daara yi. Alxuraan moom jàngal ko ku fi jógee wàcc kaamil ngir ñaan yàlla nangam waaw moom jàng alxuraan ku ne jox la bu isim nga jàng ko noonu jullit ñi ñu jàpp ne buñ séddoo kaamil bi kenn ku ne jàng ci ab xisib du ñàkk kenn ku ci yàlla nangul xam ne noonu nekkuñu ko xam ne naan ñu isib bi maa ko moom ñu ko misaale ca ñam wa maa xam naa misaalam njaayeen la déedéet ñam wa sa biir la jëm fii noonu déedéet noonu ci biir jullit ñëpp la jëm noonu dañuy jàng ngir bëgg mën naa am du ñàkk kenn ku ci yàlla rus ci biir njàng ma mu nangul ñu ñëpp loolu noonu mooy suufiyanke yi noonu la ñuy doxee noonu loolu lañ gëm te liñ gëm li ñu doxee noonu wuute ak sunna moom sunna mooy ruuga laa waxuma tam boobu ñaan day gàtt tëgoo jëg loolu baax na sunna la waaw moom kaxba yi nii ya loolu ko wàcc waaw waaye mbum ma day doon si monsieur Allah ji wala day doon ab baaya wala day doon ab mantu tey la saan yooyu Iran la woon salaay salaam ca buuti ca téeréem ba asalafi marxalatun samaniya mubaraka salaay salaam mi ngi jóg sole mbubb tuum nañ wax ji Madina la ko fekk Makka ñoom mu taraxlaay bu yi lañ xamoon loolu mooy seen aada ay kaas salaay salaam addi lañ ko joxoon foofu Madina ci la ko jëkk jëfandikoo loolu la ko wuti waxe kon moom yooyu moom détails yi adduna moom kenn du ci ne andi ab xadis wala ab aaya loolu déedéet kulliyaat yi la ñuy wax kulliyaat yi buñ globalement lépp ndax wuute na ak buñ globalisé l'islam mabadi yi principe yi ndax li nga def wuute na ak moom lekk ceebu keccax donte ne waa Makka Madina xamuñu woon ceebu keccax ndax loolu ceebu keccax day aram loolu moom kenn du laaj loolu ndax loolu weex na tooy kon ñoom ñi gëmut seddoo aw yiw nañ ñu bàyyi ñun ñu seddoo yiw ñoom ñi gëmut ne alxuraan ji jàng ko ngir jaamu ku ne xam ne alxuraan ñoom taabud dan mooy sa moom li gën ci lu ñuy jaamoo di ko tawasule mooy alxuraan ñoom dañoo jàpp ne daal alxuraan ay luwaa rek la bu askay nañ jàpp loolu am na ñu jàpp ne alxuraan ji mën nañ ci jëriñu mën nañoo jàng ëf loola sedd wéra digga dañ noonu ñu ko gëm ba noppi expérimenté loola gis ne am na jeexeet ju am njëriñ noonu ñu koy def te la ñuy def mu wuute wut ak ruuxul quraani wa sunna kon waaye nañ ñu bàyyi waaye noonu ñu def loolu waaye tey ñoo jullit ñi tey ñoo góorgóorlu nekk benn yëfar yaa ngi ñu jatu sapp ñu tiim ñu waaye ñu nekk ci ay détails yu kenn xamul lu mu doon waaw jàngal xanaa nit kooku jàngal nangam yooyu day def woyof gi ëpp na sax moom waaye xam naa bu ko xëy daal ñoom xam naa seen njàng mu xat mu nga xam ne ñoom daanaka ñoom li ñu xam ci àdduna daal tuuti la xam naa loolu daal mu leen sonal ñoom ñu nekk na lu na ñu ñëwee la andi la xadis bala la keccax ndax dagan na kee ne ko ndax xuuñ dagan na kee ne ko ndax laaxu caaxaan dagan na ay waay yàlla nañu yàlla dimbale jéggal ñu te dimbale jul ñu waay yàlla allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wa ad-dallin amin